Sufyaan Asawri radiyallahu taala anhu nee na jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. jamono ji mooy jamonoy noppi ak toog ak doyloo li nga am cib dund ba faatu. ba tey am na ku ñuy wax Daawud at-Taa'iyu rahimahullahu taala anhu nee na wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. wooral ci àdduna te def àllaaxira muy sa ndogu. tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. tey daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. li Sëñ Bay Jaxate waxoon bi muy wax ci pour ñu daw nit ñi mu ne waaye bu ko dawewu xel ndax koo dawewu xel mu sànni law yat. maanaam nit ñi bu ñu waxee daw leen waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw déedéet. maanaam bu ñu waxee daw leen da ngay moytu gaaram place yi ak di leen moytu ñu dugal la ci lu yàlla gërëmul. loolu rek mooy daw nit ñi waaye waxuñu nga gis ni rek ne wëqit daw moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ku ko def mu sànni law yat aka mën a jàngale. kon mi ngi noonu su ko defee seytaane itam dee leen ko moytu tey xareek moom seen kem kàttan ndax kat am noon la boo xam ne du maroo mukk du jàmmoo mukk moom seytaane te it ku sàggan mu fàdd la moom seytaane. mu ne nag li leen ciy musal mooy saxal xareek moom te koy muslu ci sunu borom subhaanahu wa taala waaye tey tudd yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci waxtu yëpp bari looy tudd yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci mboolem waxtu yëpp. loolu bokk na ci lii musale ci seytaane. mu ne bakkan bi itam dee leen ko moytu ndax mooy noon bi gën a bari lu muy lor moo gën a naqaree daaneel itam moom bakkan ndax day noon bu nekk ci sunu biir. noon bu nekk ci sunu biir taqoo ñun mu mel ni rek ab sàcc boo xam ne dafa nekk ci biir kër gi day naqaree xam te it mooy gën a mën a lor. te moom bakkan bi day noon boo xam ne ñun doomu aadama yi dañ koo sopp lool. nee na bakkan bi dafa doon loo xam ne ñun doomu aadama yi dañ koo sopp lool ndax nit ki du nangoo gis ayib bi boppam. lépp lu muy def rek doonte sax ayib la wala lu bon la bakkanam daf ko koy rafetalal te da nga gis léeg-léeg nit di def lu bon mais du ko rafet du doon ayib ci moom waaye bu gisee keneen def ko rek mu ayibal ko te fekk ne même chose lay def waaye bakkanam moo koy rafetalal ba bu koy def moom du jàpp ne lu bon la te bu ko keneen defee mu jàpp ne lu bon la. kon nag képp ku dul moytu bakkanam na xam ne kon bakkanam dana ko lor dana ko alak te du ko yëg. loolu moo ci gën a metti. mu ne ndax bakkan nekkul lu ñuy xëy rek not ko mel ne yeneen noon yi ndax moom mooy waruwaay bi. maanaam bakkan mooy waruwaay fi mu tal seytaane ak bànneex ak àdduna yëpp luñ bëgg ci bakkan bi rek lañ koy jaarale. luñ bëgg rek ci bakkan bi lañ koy jaarale su ko defee bu fekkul nga not sa bakkan nag loola day daal di yomb ci ñoom seen bëgg-bëgg day daal di yomb ci ñoom. su ko defee nag am na ñett yu ciy dimbalee ba ca njëkk moo di ko tere yi muy faral di bëgg. ndax daaba boo dee bañ bu dee bañ nga wàññi ab dundam day nooy. bu dee bañ nga wàññi ab xontam day nooy. kon foo toll itam dee ko yan ay jaamu yàlla yu diis bañ a tàyyeel. mu ne ndax mbaam boo ko dee sëf lu diis ba noppi di wàññi ab xontam nee na day daal di wommatu rek foo ko jëmee rek foofu lay jëm. te it waxtu wu nekk itam ngay ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dimbali la ci musal la ci ndax lépp ni ma ko waxee woon rek sunu borom subhanahu wa taala rek moo la ciy mën a musal waaye nga ànd ak góorgóorlu nag laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim.